Mouhamadou Sow moo ko jiite mu ànd seeg monsieur le préfet El Hadji Mbacké Ñing ñu ànd ak le commandant brigade monsieur Abdoulaye Samba Ba mu ànd ak le commandant brigade Eaux et Forêts monsieur Bara Ndom mu ànd ak monsieur Lamine Diallo mu nekk agent ANCAR si noonu le honorable Nderi Loum nga xamante ni ñu ngi koy xaar rek seegut nga xam ne moo fi ñëw au nom du président du conseil départemental et son représentant ñoom it ñu ngi leen di xaar ñi nga xamante ne nag ñu ànd ak monsieur le maire Aliou Cissé nga xam ne mooy au conseil des collectivités territoriales mu ngi ànd ak son adjoint El Hadj Babou Ka mu ngi ànd ak monsieur Mamadou Yayali nekk son adjoint mu ànd ak monsieur Ali Cissé nekk conseiller municipal mu ànd seeg suñu baay Ali Seck ñu gën koo xam jant mu dëkk fii si Darou Gounass nekk conseiller municipal ñu ànd ak monsieur Kawsu Cissé mu nekk conseiller municipal ñu ànd ak monsieur Gamo Cissé nga xam ne mag la si monsieur le maire Aliou Tyson mu ànd ak monsieur Aliou Dramé nga xam ne moom it mag la si monsieur le maire Aliou Tyson ñu ànd ak Bokar Ndiaye nga xam ne agent de sécurité la nekk rakk si maire bi ñu ànd ak Cheikh Cissé mu nekk chauffeur maire bi ak au nom du conseil municipal de Mabo ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu jotaay bi di ñaan lépp luñ fi sàkku yàlla na ko yàlla matal monsieur le maire laa doon jottali ci turam délégation bi di leen baal wax nga xam ne lu si jub rek yàlla la lu si dëng rek si man la bëggoon a matal moom laa bëggoon lu si dëng rek si man la ngeen baal ma gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi gërëm suñuy wayjur di sant suñu sëriñ Seydi Mouhamadul Modou Mokhtar di ñaan yàlla mu yokk ay leeram di am mbégte ci bis bii xam ne ñun yàlla dogal na ñu fekkee ko yàlla dogalit ñu bokk ci bis bi nekk ndaw loo xam ne nii taalibe lañ ci kër gi kër goo xam ne nii sa maam mi jur sa yaay fi la defaroo kër goog taalibe rek nga fay def te taalibe rek lañ fi mën a doon ñu ngi leen ay wax ne ñu ngi seen gannaaw di leen jébbal suñu bopp di am yaakaar ci yéen yéen ñuy ñaanal ay taalibe lañ di wax gan ñëpp ñu dal ak jàmm di nuyu su préfet ak délégation bi mu àndal yëpp ak adjoint loolu daal lañ amoon luñ ci wax taalibe daal amul kaddu ci kër sëriñam ci wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mbooloo mi ñu leen naan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jël nuyoo bi ci kàddu monsieur le gouverneur de la région de Kaffrine ci turu préfet sëñ bi lim leen léegi am ak monsieur le maire sëñ bi ñu ngi am mbégte ñëwaat fii xëy na amuñu woon chance fekke màggal yu weesu waaye
ñëwoon nañ fi joxe sunu ziyaar tey la yàlla dogal ñu teew fi ci bés bu tedd bi ci bés bu màgg bi di ñaan yàlla rekk lépp loo xam ne def nañ ko fi wax ko fi yal na nekk ngëneel ba mu law baawaan saawaan bés bi nag dafa am fu mu daje mu nekk ci fan bu dellusi ci biñ doon sargaal di màggal juddug sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy li am solo di wone ne kon jotaay bii ndaje bii nekkul lu dul jotaayu at ndaje diine te ku ne xam na ne fu ñuy daje dafa wax diine am nañ fa yaakaar jot yërmande sunu borom yar nañ ko yàlla defal diine bi nag dafa nekk loo xam ne dafa soxal ku ne ci ñun dañ fi am taxawaay ñaar taxawaayu taalibe ak taxawaayu représentant de l'État te diine nag ñaara ko séq muy taalibe bi ak citoyen bi te ku ci nekk dañ ci am wàll taalibe bi dañ koy tabax dañ koy defar citoyen bi dañ koy tette kon moo waral kilifa diine ak kilifa aada mënuñoo taqale ko te kat lépp luñ fi munti am ci jamono jii lu dul diine ak topp yàlla naxasaay na yàlla moo ñu jàngal ci alquranul karim mu naan ñu sàkkuma jinne ak nit lu dul illaa li yaabuduun lu dul ñu jaamuma kon daanaka illaa boobu dafa dàq lépp luy fo lépp luy caaxaan lépp luy leneen kon adduna bi ñu ne lu ñu fi war mooy jaamu yàlla ba yàlla dikkee nag indil ñu ay waxam daf ñoo yónnee ndaw teg ñu ci yoon te diine bi amul lenn lu ci yàlla indi lu diis doomu aadama laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa amul dara lu ma leen teg lu metti ci diine bi kon ginnaaw bi ko yàlla jaarale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko saxaaba yi am nag ay nitu diine ñu màgg ay kilifa topp seen ginnaaw mu war ñu ci ñu roy ci ñooñu gisatoo yonent bi gisatoo saxaaba yi waaye gis nga ñu baax ñi daw seen ginnaaw kon farata la ñu topp leen te ñu baax ñooñu nag ki waral bés bi tey ci la bokk di Cheikhul Khadim Mouhamad Sëñ Touba Mbàkke yal na yàlla def ci leeram kon ñu war a toogaat xool suñu taxawaay ak suñu toogaay ndax suñu nekkin tey suñu jëfin tey suñu lëkkaloo tey est-ce que méngoo na ak ni ko kilifa diine yi jàngale est-ce que méngoo na ku nekk na toog xoolal boppam foo dem ñu ngi nii di dégg suñu ginnaaw laa ilaha illallah ndax ñu ngi koy dund ndax ñu ngi dund laa ilaha illallah ndax ñu ngi koy dund ginnaaw bi mu weesoo rek kalimatullah kaddu gu ñuy génne melokaan la nekkin la jëfin la dëkkin la suñu digganteeg suñu boroom suñu digganteeg suñuy dëkkandoo suñu digganteeg suñuy waajur suñu njaboot ak ni ñuy lekkal ndax ñu ngi koy jëfe jamono ji nag yàqu na waaye lu xew ñu ne ndogal yàlla la ñun ana sunu loxo
ci li yàq àdduna bi kenn ci nangoo joxoñ baaraam ne man ci laa bokk. nañu defaraat toogaay bi musiba yi bëri na nattu yi bëri na du kenn ku dul ñun. noo ngi leen di nuyu. ndax ñu ngi sàmmoonteeg yërmande bi ñu war ak sunu njaboot ndax ñu ngi sàmmoonteeg yërmande bi war ak sunu bàyyi ma yi ñu nekkal. dañ ñoo digal watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabr ndax loolu mu ngi sunu biir. kon amuñu tey lu dul sunu sëriñ yi tey toogal fi sëriñ yu màgg yi ñu bind ñu wax bàyyi fi ndax ñu ngi topp loolu ndax ñu ngi koy topp fu sëñ bi wootee ay kaa ñëw fu ne jóge fu ne ndax sunu jëflanteeg sunu biir ñu ngi méngoo ak sëñ bi bàyyi sëñ bi nekk fi woon lu dul yàlla nee na yont bi nee na liggéey jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla te ku ne xam na ne dañ fee liggéey lu am solo tey bu diine bi tey eggee fii tey Sénégal yàlla ñoo ma tax kon nañu gën a góorgóorlu ñu jàppalante sunu biir te ñu delloo orma kilifa yi fi toog tey dañoo jaayanteeg sunu boroom ba tey ñu sañ julli woo ñëpp di dégg kon yàlla nañu yàgg féey ci seen leer yàlla na fi yàlla yàggal leen fi yàggal seen taxawaay ñoom nag seen liggéey dafa rëy te àndul ak coow adduna bi nag yàqu na nit ñaa ngi tëddee seeni doom nit ñaa ngi reyante te pourtant lu ñu am na fi kon dañuy dellu rek tàllal suñuy loxo en tant que taalibe du sax tur taalibe nde nekk du sax ay taalibe waaye taal suñu loxo rek si kilifa yi xam ne yéen lañu yaakaar ci ngeen teg ñu si siraatal mustaqim bu leen ñu jàppee suñuy manqué bu leen ñu jàppee suñu woye di ngeen jàppee ñu seen bopp yërëm ñu iir ñu aar ñu ba malaa yërmande suñu borom mun a tegu suñu kaw kon loolu daal di xam ne nag état bi saa yu ne liggéeyam mooy jàppale askan bi jàppale kër diine yi ba nga xam ne ñëpp mën a gis seen bopp liggéey bi nag xëy na doyul waaye ñu ngi si ay jéego am na nag ay li ma digoon li ma santoon ci kër gi ñu ngi ci xalifa bi amoon na mébét ñu soppi tur dëkk bi loolu lu ko ñor la woon ak lu ñor waa dëkk bi yaakaar naa xalifa sëñ bi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax incha allah am na yaakaar dina antu lu yàggul. télé bi itam télé bi ñu ngi ci télé bi xam nañ ne nekk na doléance ak loo xam ne lu métti si dëkk bi la waaye incha allahu rabbi ñu ngi ci te yàlla mun na xëy na ci fan yi si néew liggéey mun na door dellu rek si ñu ngi jeexal nawet bi am nañ ci yaakaar ngeen may ñu ñaan jàppal ñu ba nawet bi barkeel lépp lu ñu ci amu barkeel kon sëñ bi taal suñu loxo leen ñaanal defal ñu jàmm defal ñu defal tawfiix moo ko ñu mel asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ixwatul muslimun aqawaatil muslimaat asdiqaa'i ahibaa'i uwajjihu ilaykum kalimata shukri wa taqdir ala husni ansitatikum wa intibaahikum lil musaarakati mahana fi yawmina haza kama sahartum mahana fi hazihi almasahil aljamila yawma tiskari wa da'awat li faqidina almarhum sayyidina Aliyun Seck rahimahullah borom Daaru Salaam Wanaar jazakumullahu hana ghairan wa nuqassisu tahiyya
لممثل الحكومة préfet ولا sous préfet محمد sow حاكم مابو ووزير عبد الله سيدي sow وجميع أرباب المناصب وأعمدة وخاصة حمدة مابو علي سيسي هانت والوفود الأجانب من الأحباء مريدي الخير ووفد الخليفة المريدي شيخ محمد المنتقى مكي الذي أوفد سرين شيخ مكي ابن سرين عبد الحكيم دعوني وسامحوني لأبلغكم كلمة الخليفة الحاجي عبد السلام سك أطال الله بقاءه فقال أيها الإخوان أوصي نفسي وأوصيكم بأربعة خصال صلة الرحم والإحسان للجميع وإعطاء المنافع وعفو السالم بغير متحمد احتمالا لقوله صلى الله عليه وسلم سل من قطعك وأعط من حرمك وأحسن إلا من أساء إليك واعف عمن سلمك وعلينا أن نتمسك بحبل الله المتين ونأخذ الاعتفاس والحصر بشدة كما في أحوال الناس اليوم من تتابع سبكات الإعلام من بعد برامج تلفزيونات ما ينافي عن العقيدة السليمة لأن كل ما نتابعه من أنظمة الإعلام وعناصر التلفونيات مثل الجروب واتساب وفيسبوك ويوتيوب وتيك توك وإنستغرام ونحوها مما تخطف أوقاتنا الزمينة الدالة المدلة نرى ونسمع ما يداخل فينا الشكوك والتمرد عن الحق ويدافعنا لسوء السن اجتنبوا كثيرا من السن إن بعض السن اسم إن يتبعون إلى السن وما تهوى الأنفس فتذكروا يا أولي الألباب قوله تعالى ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا وكثيرا ما يلعب دورا فعالا مما يسهر من أجسية الإعلام لتصديع المجرمين فعالهم لإثارة الفتنة إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق والعياذ بالله وكما وجد علينا حفظ الجوارح وجب علينا حفظ كثيرا ما يصل من التلفاسة والهواتف تجنبا وتاثرا للوقوع في الحرام ومنها إزاحة أثار الحكومة وصحصحة الاستقرار لأجل أكاذيب وافتراءات تسع من الأخبار المزيفة وعلى الحكومات بذل الجهد مع السنة لحصر جميع هذه الأوضاع المشيئة منها القتل والنهب الأموال الأجانب والسرقة والدمار بنية الأساسية للحكومات والمشروعات لمجتمعنا اليوم ووضع القيود صارمة يجب على الحكومة في أي حال من الأحوال ومما يتلاعبه الناس من حق حرمات الشيوخ وكبار القوم وأرباب المناصب حتى بوليس وجندرموري وبريفي وسو بريفي حتى رئيس الدولة والوزراء والأعمدة لم تقترب قدر ما يجب عليهم فيا أسفا لمجتمعنا اليوم وحرام قطعا سبق اللون وكاسيات عاريات سبقة الله ومن أحسن من الله سبقة وقد صعب إدارة الحكومة ما لم يتقيد الناس عن هذه الأوصاف الدنيئة وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
xalifa bi Alaaji Abdou Salam Seck, monsieur le sous-préfet, yow mi xam ne tey ci tey jëm yu bari nga ci suñu kanam, ndax nag wax dëgg yàlla yaa fi teewal gouvernement bi ak lépp loo xam ne ay bunt la yoo xam ne concerné nanu ci suñu bis yu mel ni bis yi yaa fi teewal gouvernement bi. kon xalifa bi nee na mu ngi lay sant waaye mu ngi lay tatagal ak yéen bokk yi yépp ak yéen taalibe yi yépp ak yéen dëkkandoor yi yépp ak yéen xam di jàmm yi yépp ci bokkoo gi ngi ñëw ànd ko ak nun feeñ ci sunu kanam ñu feeñ ci seen kanam ñu bokk li nga xam ne mooy manifestation bi nga xam ne mooy cérémonie officielle bi ak yeneen i jataay yi nga xam ne ñu ngi mel ni moom. ñu defal nag suñ bis bii suñu yaakaar suñu lépp de Cheikh Sidina Alioune Seck borom Daaru Salaam Wanaar ñaan yàlla jéggal ko waaye mu jéggal way daw yi yëpp rek nag ñu da ko defal bis bii ngeen fàttaliku ko ndax ci la làqoon jaam yi gàmmoo ba ca seneen gàmmo ba moo tombeeg ni kii sant tey yaakaar naa insha allah kon ñu da ko fàttaliku waaye ñu da ko ñaanal ñu nuyu suñu sous-préfet boobu personnellement moom ci jëmmi boppam gannaaw boo xamee ne ñu ko moom mi fi teewal gouvernement bi xam nañu taxawaayam xalifa benn na xam na sa taxawaay xam na sa yéene te feeñ na it ci sa kàddu ndax nit ki rek arab dafa wax ne takkalam tuwara su fekkee ni dañ la réeree waxal boo waxee ne ñu xam yaay kan dañ xam fan lañ la classé ndax sa wax ji tey ku ko déglu ku ne ñor gi mu ñor ci wàllu diina nekkul sax ci affaire ndombol tànk ak état waaye ci wàllu diina fa tabarakallah néew na borom ndombol tànk bu mën a setalee wax nii nga defee ko yow Mouhamadou Sow préfet Maabo waaye ñu ngi lay wax ne kon nga nuyu ñi nag ñi nga bokk ak état bi yëpp dalee ci préfet moomu nga tuddoon xanaa waaye gouverneur ak ministère boobu nga xam ne mooy suñu ministère gox de Seyd Abdoulaye Sow moom it xam nañu taxawaayam ci turu xalifa bi waaye ñu ngay nuyu maire yi fi teew yëpp nag ndax joxuñ ma tur yi waaye comme bu ma ne maire yëpp kenn ku nekk rew man ngaa jàpp ne rek sëñ bi man la wax ma xaasatal ci nag suñu maire bopp bi de suñu jarbaat de Alioune Cissé Hantu te ñu bàyyi xale yi tey son dégg ñoo Alioune Cissé Hantu comme alxuraan li mu digle mooy nit ki nañ ko waxee da ko xaskane ca baayam yaakaar naa boobu mooy bi gën a rafet ak délégation yi nga xam ne yépp teew nañ fi bàyyee ko ci këri diine yi rawatina bi nga xam ne moo gën a nekk ci suñu një mooy bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayadullah wa nasara ebal na ko fi de Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdoul Hakim Mbacke da doomam bon kon ak ñamu àndal ñëpp Serigne bi nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp waaye xanaa monsieur le préfet nga baalal ma rek ci turu xalifa bi ak rakkam ji baax ji Alaaji Cheikh Ahmadou Bamba Yaasin mi nga xam ne mooy porte parole am daf ma wéet kàddu gi rek mooy moo ko moomoon ñu jotile yi nga xam ne gis nañ ko mu nekk actualité ci jamono ni ñuy dundee am ci loo xam ne état am na ci part boppam waaye marabu yi nga xam ne ñoom nga tudd seen tur am nañu seen part bopp waxala ko laalin père de famille yi am na ci seen part yi bopp ustaas yi am na ci seen part yi bopp sëriñ daara am na ci seen part yi bopp te loolu mooy xalifa bi dafa wax ne mu ngi dénkaane yent kenn ku ci nekk mën na ko yóbbuloo bu fekkee daan la dund ak moom xalifa bi Alaaji Abdou Salaam nee na nga dund ak yooyu nam ko ni mu leen koy dénkee nag nee na noonu la ko dénkee boppam mooy lan mooy jokk bokk ndax bokk gi kat yàqu na préfet ngi nii toog xam na ci dara ndax ñu bëri ñu ngi def ay réclamation ci sous-préfet te affaire xëccoo wante ci diggante ay bokk rek la mu ngi nii toog laaj leen ko ne li ma wax du dëgg
maire bi xam na ci dara borom dëkk mi ngi nii toog moom xam na ci dara kon yàqu-yàqu bokk googu xalifa bi nee na mu ngi dénk boppam mu ne naa dénk ne loolu àndut ak diina yàq ak bokk àndut ak diina ak bokk yoo xam ne mënu ñooy toog wax dëgg yàlla loolu du diina kon nag xalifa bi nee na nañu gànnaayoo loolu képp koo xam ne ñot amoon na ci sa diggante yaag sa mbokk loo ca man ca nan ko war a saafaraa nga saafaraa ko nan ko def ñaareel ba mooy répétal jëm ci ñëpp waaye balli ñaawalati du wax du jëf diw sàngam boo gisee mu def nangam nangam a tax diw sàngam boo gisee mu def nangam nangam a tax mu ngi ñëw ci biir kàddu gi ndax sa njort kese la ndax njortale wér na wala wér kon xalifa bi nee na ñuy répétal te it boo amee lu la yàlla dénk loo mën a joxe balaa nga ko jox ka ca xàll ba dajee ci sa buntu ne ci say bokk loolu mooy yoon mooy diina ku am dara lu mën a joxe na caay dimbale ñam ca war a dimbale bu la nit tooñee moo xam mbokk la moo xam jàmbur la soo ko mën a baxal nga baxal ko bu fekkee di dul tayeef préfet mii mu ngi nii toog su fekkoon na ay nit jotee nañu buñ ñëwee ba ci moom balaa mooy jëfandikoo décret bi nga xam ne moom la ko yàlla jox jaarale ko ci gouvernement bi la moo njëkk bëgg moo dina na ngeen dem waxtaan ba xam ne ngeen juboo wala déet mu ngi nii toog laa leen ko ndax du loolu lay def kon nag xalifa bi yaakaar naa ne ndénkaaneem loolu yéen ay rakkam yi nga xam ne ñu bëree bëri njaboot ñu ngi leen takk ci seen gannaaw ci ay taalibeeg njaboot ko de loolu mat naay bàyyi xel ndax it mu ngi ci sukkandiku mu ne ci waxi yónnent bi ne ki laay dagg te muy sa mbokk wala muy sa dëkkandoor yow fexee noo ko jokkee yow ki nga xam ne daf lay xañ bëggul nga am yow fexee yow boo amee dara yow nga jox ko ki nga xam ne dafay ñaawal jëm ci yow fexe yow noo rafetalee di jëm ca moom xëy na xëwen ëllëg lu mën a xew lu ne xama ne yaay booy ca moom laay féete waaye du féete ci yow amul benn werante ku la tooñ nga jéggal ko loolu waxi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye xalifa bi de am na lu mu teg monsieur sous-préfet loolu nag moom mu ngi nii mu ne mbir yi bëree ngi nii yàq na jamono de ci jamono bu yàqu boobu nga waxoon waaye monsieur le sous-préfet li ñu war a def ci suñ bopp yi mooy nañ jàngat xam jamono bu yàqu boobule lan mooy reeni yàqu jamono ndax garab boo ko bëgg a rey da ngay dagg reen ba ca suuf waaye boo daggee ci kaw mën naa xam mu xoppaat nekkaat geneen garab waaye boo daggee reen ba ca suuf mën naa xam du xoppaat mbaa boog du yomb kon nañ xool ba xam yàqu jamono googu ana lan moo sabab loola lañ ca man ñu jéem a seeti loola ca reen ba dagg ko waaye Alaaji Ahmad Bamba Yaasin mu ne xam naa leen jiituwul ci télévision yii de ak réseaux sociaux bi kon nag nañ bàyyi xel ci télévision yi ak réseaux sociaux bi ndax bëri na ay images yoo xam ne télévision yi moom la ñuy joxe ci seen programme Walfadjri ngeen baal ma nag ndax barki démb mooy Njaay maa ngi woon fa yéen am na ay images yu ngeen di joxe yoo xam ne baaxul ci ñi xam ne dañ war a yare waay télévision yi monsieur le préfet ñu wax gouverneur ñu wax ministère bi nga xam ne moo yore communication ñu wax président de la république bi monsieur Macky Sall yal na ko yàlla gën a jàppale gën koy dëgëral ñu waxtaan ak Sonatel lam moo ko yoree ñu fexe ba yi nga xam ne mu ngay dox ci réseaux sociaux bi te xam ne daa yàq njaboot bi mooy ren bi ma laa wax de monsieur le préfet parce que ñoo ko wan nit ñi ñemeloo leen ñoo leen ñemeloo wan leen ko parce que góor a jigéen da sëy jigéen jëf futti yàlla maam da photo ñu ko wane ci télé yi ak ci réseaux sociaux bi demal ci Facebook ndax doo ko fekk demal ci YouTube ndax doo ko fekk TikTok nag moom noo koy Instagram li yàq jamono bi monsieur le sous-préfet lii la waaye nañ ko mën a saafara mooy état bi na teg foofu la ay daan yoo xam ne yu métti laay doon ñu fexe ba capté yi nga xam ne ñooy doxal affaire yooyu niñ ko mën a wàññee ñu diminuer ko ba xam ne bu mënoon a ñàkk rek mooy la gën ren baa nga noonu kat
ba télévision amagul nga xam ne rajo national Dakar rek moo fi neexoon te suñ bàyyi doon dund ak sëriñ yu baax yi daara yi da jolli booba jàngale ak yare yomboon na de waaye bi télé feeñee réseaux sociaux yi ñu ubbi leen waxuma ne amul njëriñ de waxuma leen loolu de waaye nag lu bare ngay yàqu ci njaboot gi nag moom la xam nga yàqu walan la bëri na koo xam ne monsieur le préfet yow sous-préfet xam nga ne agressé yi ñoo agressé da rey nit ñi xam nan ba bu set benn fan ñaari fan yu ne Sénégal nga dégg ñu agressé nañ nit loolu la ko ñemeloo mooy yi nga xam ne mu ngi koy jàngat ci télévision bi ak yi nga xam ne mu ngi koy jàngat ci réseaux sociaux bi xam boo bëgg a plan nit fan nga war a mën a jaar ba génne plan boobu la dal ci kawam agressé ko am na ñoo xam ne da ngeen di mujj jàppaat mais am na ñoo xam ne dañu la rëcc nit ñu ngi ko xut ba léegi benn kan boobu moom leer na ñëpp am na càcc ji du jur rek nag càcc ji it mu ngi fi jël alal jàmbur am na yoo xam ne ci télévision yi lañ ko jàngee wala ci réseaux sociaux bi lañ ko jàngee ndax tubaab yi ñu ko jàngal ñu ngi ko jàngale da ngaa gis agressé boo xam ne mu ngi ñur ci biir da xool nu mooy def voilà kon sàcc alal bi nga xam ne yàq na ba tey jamono bi ñëpp a ngi koy tawat boo koy seet rek ba tey itam réseaux sociaux bi am na ci part boo xam ne mu ngi ko ci joué bon ci noonu nga mën a jàngat ba tey sëy yi bëri na yu naqari réseaux sociaux bi moo ko indi ak téléphone yi ndax sëy bi ñu takkee ci téléphone wax ci téléphone ka nekk Amérique wala Italie yow nga nekk Sénégal ngeen wax ci téléphone bi ngeen juboo sëy bi dox ci seen diggante boo léegi pédéfe da nga am problème kay day ndikk ci yow mënta ñàkk yooyu yëpp réseaux sociaux yi moo ko indi jafe-jafe jamono ndax bëri na sëy yoo xam ne ñu ngi naqari ci biir kër yi dara deful ko lu xoote xante téléphone moo ko gën a indi ak yónni xante ay vocal xam nga ci dara bon waaw xam na bi ci tegee moo di ne jigéen ñi waxoon naa ko fi daaw malade yi ñuy xar wallahi waaye lu ngeen ci wax Alaaji Cheikh Bamba wax déedéet wax da leen ko wax boo baax rajo bi ci rajo bi ngeen ko waxee nit ñi dégg ko wax leen nit ñi ñu bàyyi malade yi ñooy xar man de dama xamul lu tax ñu ko def yow bu fekkee ñu nopp la moo tax ngay ko def jaru ko l'islam mayu la ngay nobaate kurul sa jëkkër wala yadribna ala juyubin jëlal sa muuraay boo bëgg a génn ci biti yow nga ne dama xar sama maa ñi ci biti gis ma ci suma xeel bi xeex wala xeex foo ko teg waaw waaye Alaaji Ali wax leen ci kat nit ñi yéen lañ yaakaar de da leen ci wax bu baax a baax malaan yi ñu xar nañ ko baax yooyu yëpp teraay yooyu yëpp yàqu yëpp ci télévision bi ci réseau bi lañ ko jàngee de ñaare ba mooy ay kaasiyaat xaariyaat sol loo xam ne lu seer la te dang lool te nëbbul say ceeb loolu xaraam dama man xaraamun de dafa araam kuy def loo araam nag te bawuloo ko man sëñ Cheikh Daara maa la wax ne jarul ngay julli jarul ngay xoor ndem li araam yaa ngi ci dëkk te doo ko ba kon looy julli doye julli balaa mooy nangu nga baj loo bon jublu ci lu baax yàlla sa koy mën a nangu waaye da def loo bon da ngay def loo baax yàlla du jaxase jëf ju bon a jëf ju baax loolu mënut ne waaw waay li ma leen waxee xam ngeen ko yéen itam ak kaasiyaat wa sidqatul alwaan ak yi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu xeesal baaxut de wax leen ci ak yekk a topp jigéen ñi nañu baal ma monsieur le sous-préfet sunu maire bi Aliou Cissé Antou fa tabarakallah waxuma ne mbaar mi di fi nekk yëpp moo ko liggéey te booba yàggagul sax bi mu koy door ci fonction bi ngeen koy takkal wala bi ko réew mi takkal loo moo fay càmbal li leen te yaakaar na ne incha allah ba xale yi dana xak ak jàmm kon Alaaji Ali yow yàgg say rakk ngeen xam loolu ngeen da ko ñaanal am na solo maire yi yëpp nag kenn ku ci nekk yaakaar daal loolu moo doon sa yéene soo mënoon sa gox da nga ko feeñal loo xam ne fu ñu tudd ci sa tur moo xam yaa ngi dund moo xam dundatoo kon nag maire yi yëpp xam ne seen taxawaay noonu rek la kon ñu ngi ko sant bu baax di ko gërëm kon daal maire bi xanaa li ñu desoon moom mooy suñu njàmbat ñu ngay sant gouvernement bi bu baax waaye yow nag personnellement ñu ngi lay sant di la gërëm suñ gox bi wax dëgg yàlla moom ñu yëguma ku ma sa wax lenn ne sous-préfet nangam wallaahi jërëjëf waay yal na yàlla yokk ma xamame waaye nga santal ñi nga xam ne war nga naa jot li message bi
ne leen sant nañ gërëm nañ ndax courant yàgg nañ ko fay jooy waaye fu ne am na fa tabarakallah kon jërë ngeen jëf waaye yoon wi nag maa ñoo ci bokk yem bàyyee ko Kaffrine jaar Mbeña Maamu Samba Mbeña Juma Nguy ñëw ba Dagga Bala Jama Faara Taalem ñëw Daaru Salaam Wanaar jàll Sidma Damel Makka Sakumba Ndaama dem Touba Saloum ñor nañu de lool bëgg nañ ko ci taxaw de te man li ma jaaxal mooy le président Macky Sall dégg naa man ci sama nopp mu wax ko Abdoulaye Seydou Sow dégg naa mu wax ko Abdoulaye Wilane dégg naa mu wax ko mais ba tey mënagu na ne man loolu ma jaaxal fan la tagee ngeen baal maa ko bon fan la tagee waaw ñu baal ma rek maa ngi terminé mbir kilaan jaar Segre Seko Segre kër Abdou ak dëkk yi mu doon kër Seydou kër Paate ñëw ba Maabo dafay continuer ci ba ci Daaru Salaam Wanaar fii mu correspect ak tali bi bàyyi ko war a bàyyi ko Kaffrine jëm Touba Saloum fii lañu war a correspondé waaw waaye monsieur le sous-préfet ñu ngi laa ñaan li laay war a sol ci daal yaa Seydina Ali borom bis bii ak njabootam gu baax gii ak taalibe yi waaw waaye jëlal sa pen wala sa bic jëlal sa pen waaye nga bind ko la monsieur le président moo ci gaaw de kon nag loolu mooy ñu ne gars yi ñu ne mu continuer nganda kon nag lafaale ko ci kon nag continuer ba nganda boo jàppale tali boobale kon nag yéen ñëpp xam naa li des ci kàddu yi bu suba teelee dañ leen ko àggale loolu mooy ndénkaan xalifa bi loolu mooy suñu càkkute ñun waa Daaru Salaam Wanaar waaye nag suñu mag yi baax yi nekk fi nekk ay xalifa nañu jàppale ci njaboot gi ci colin wi waaw ak njàng mi ñu taxaw ci nam waree ñu ko xalifa digale waaye réseaux sociaux bi na ci gouvernement bi teg tànkam bu dul loolu daal lu ñu jéem dañ sonn de kon nag ñu dinaa ne yéen média yi yéen ñëpp fa tabarakallah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu